waa man la Cheikh Gning le coordonnateur de la JPS Malika nekk aussi le vice coordonnateur de la JPS départementale de Kër Massar. Donc tey li ñu fi dajale moo nekkoon cérémonie officielle bi nga xam te ni mooy loon clôturer suñu 72 heures yi muñ boole woon ci benn conférence boo xam te ni Moustapha Ndaw moo ko loon animé. En même temps aussi ci biir conférence bi ñu profité wala ci joxe la ay kit don de kit scolaire aux élèves. Donc kaddu yi du bari ay kaddu remerciement lay doon parce que dafa am ñoo xam te ni ñoom ñoo jàpp ci journée bi ginnaaw bu journée bi réussir 72 heures yi réussir ñoo xam te ni dañ ci andi seen apport yu considérable di ci commencer d'abord le docteur Seydou Diallo, directeur général de la pharmacie nationale d'approvisionnement. di remercier aussi Tidiane Diallo, di remercier ñoom Fat Diop, di remercier le coordonnateur du département de la JPS départementale Lamine Diallo, di remercier ñi nga xam te ni vraiment ñoo ci jàpp ñëpp, aussi les parrains ci mel ne Abdourahim Badji, di remercier ñoom Fat Diop, di remercier ñoom madame Bitey, ñëpp ñi nga xam te ni jàpp nañ ci bés bi ñoom Ahmed Ba, ñi ngi remercier ñëpp lim yombul ku lim di nga juum mais ñi jàpp ci bés bi dafa bari. ñu ngi remercier aussi le maire Adama Sarr, le maire de Kër Massar Nord, di ko remercier bu baax a baax di remercier ñi nga xam te ni ñëpp jàpp nañ ci bés bi parce que ñi ci jàpp dafa bari. di remercier aussi bu baax a baax mention spéciale comité de pilotage bi nga xam te ni tey journée bi bu tollee fii tey ñoom la. Depuis 1 mois matin midi soir le comité de pilotage nelawuñu yandooruñu ñi ngi ci nekk di dox pour que journée 72 heures yi mën a réussir. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di remercier toute la JPS de Malika jeunesse bi yëpp di remercier aussi la JPS départementale nga xam te ni ñoom ñëpp tey fi lañ yendu depuis 10 heures ba tey ñoom ñëpp ñu ngi fi kenn ñibbiwul di leen remercier ñoom ñëpp. waa tribune la parce que liñ naan lii wokkatu bu daje gersu la parce que lii biñ koy jàpp boobu dissoudre guñ sax assemblée nationale bi ñuy jàpp date pour def 72 heures yi boobu fekkagul woon dissoudre nañ assemblée nationale defe naa ne jàpp nañ ko ba teg ci 1 semaine ñuy soog a dissoudre assemblée nationale. Donc mu ñëw nekk li nga xam te ni lañ naan sotti ceeg def ci lay doon parce que ku xam le département de Kër Massar xam ne ñoom ñooy bu fekkoon ne Pastef mën naa ne pays dëkk la mën naa ne le département de Kër Massar moom mooy armée bi parce que ku xam Kër Massar xam leen taxawaay bu mat sëkk ci doxal parti bi ci loo xam te ni day jëmal parti bi ci la ñuy dox guddeeg bëccëg defe naa ne bokkoon nañ ci département yi nga xam te ni ñun ñoo ëppoon ay détenus ci département yi nekk ci Sénégal yëpp li ñu ko may moo nekk suñu détermination suñu engagement ñu pare nag jëm ci le 17 novembre muy daj dëpp gi parce que gars yi dëkk bi dama ne koroog bu fekkoon ne oto la bi ñu gagné présidentielle yi si lañ am oto bi mais oto dafay am loo xam te ni moo koy dawal muy carburant te carburant boobu mooy assemblée nationale. Donc ñun ñëpp ñu mobiliser wu defe naa ne le département kenn demuñ ci ñi des parce que defagul nañ déjà ñaari réunion assemblée générale yoo xam te ni uniquement pour coordonner pour dugg ci campagne électorale bi muy législative yi pare nañ ko la jeunesse pare na ku xam jeunesse su Kër Massar ku xam jeunesse su Malika xam ne duñu des gannaaw ci lépp loo xam te ni ci ay activité wu Pastef la en l'occurrence surtout li nga xam te ni mooy campagne électorale bu ñu jëm nga xam te ni enjeu bi defe naa ne ñëpp conscient nañ ci parce que projet bi moo nekk en jeu majorité assemblée nationale loolu c'est foog ñu am ko dañ ko war a am buñ ko amul rek projet bi tàbbi na jéeg te defe naa ne gars yëpp ils sont conscients te pare nañ pour tàbbi le département de Kër Massar qui nous concerne en tout cas nga xam ne nii dañ ci jiital El Hadji Souaré ak Ramatoulaye Ndom Marie-Ange aussi ci liste nationale bi ñun ñëpp pare nañ pour topp seen ginnaaw accompagner leen ba yóbbu leen à l'Assemblée nationale di ci woo en tout cas jeunesse bi yëpp dans quelques jours dinañ wàcc ci biir dinañ wàcc ci terrain bi dinañ ubbi campagne bi di ñaan ñëpp niñ ko doon defee rek la woon fa woon defe naa ne bi liñ jógee moo gënoon a metti parce que ci biir koor lañ naan campagne di doxee jaxaay ba yëmbal sud dañ ko laan dox ci biir koor gi di daw di def caravane kon defe naa ne lii nii duñ jaaxal parce que bii nii dina tombeek dinañ lekk ba suur dinañ naan ba suur kon jaaxaluñu te gars yi wóolu nañ leen baax a baax te dinañ ci tabbi dinañ ci am ndam aussi incha allah